salaamaaleykum sama mbokki taalibe yi xaritu bopp yi ma xanaa rek fas yéene indi man sama njance ci waxi dolli toor maa waxi dolli toor docteur son éminence man de wax ji li ma ci gën a metti xanaa weesuwul bëgg yow liñ naan dëmm rey la jaare la maanaam dëkkee bis bu ne ci say xutba bis bu ne ci say waxtaan yow ak say nit seeni groupe WhatsApp seeni groupe Telegram nit ñi xam leen nag nit ñi xam leen bu baax a baax dëkkee di saagalu gëm-gëmu nit ñi di saagalu gëm-gëmu ñu mag ñi ñu mel ni sëñ Tuubaa ñu mel ni sëñ Alaaji Malick ñu mel ni Cheikh Ahmed Tidiane ñu mel ni Baye Niass nga xam ne yow ci takfir leen wax leen lu bon nga dëkk programme waxaab yi boo ko xamee man ba ma leen xamee ba léegi c'est les mêmes discours qu'ils tiennent shirk mushrik xubóori yoon la day dem siyaare ci bàmmeel kii baaxul kii dafa bon diw lii la diw sàngam la diw lii la diw sàngam la ba pare nag li ci gën a yéeme laay c'est-à-dire genre mën naa ne programme propagande la de masse goo xam ne tey moom ngay jël di ko dëkkal ci bopp nit ñi pour léegi au final kooku tey bu retourné woon nag nga mën ko ñëw tegal nag yow léegi say aaya guerre ak say aaya jihad di tij ci alxuraan naan yàlla digal nañu jihad mushrikoon yi yàlla digal nañu jihad naafiq yi mais gone goo dëkkal lool ci bopp bi nit koo dëkkal lool ci bopp bi di ko wax ay at mais bu demee tey ba mu leer na kii psychologiquement il est prêt mais boo ko joxee armé ko mais day jóg dal ci nit ñi day jóg jihaad yi kon ñun fi ñuy wax stabilité d'un pays stabilité sociale du Sénégal mais yéen vous êtes mën nañu ko mën a waxee danger numéro 1 ci loolu. parce que tey jii doo fi dugg benn tarixa doo fi dugg tey ci tête Sénégal même sax bu weesu naa jullit yi du chiite yi fa ne du chrétien yi fa ne doo ci dugg kenn ci ñoom tey ba discours va-t-en-guerre yi ñoom ñu koy tenir chaque jour ci seeni moroomu sénégalais waxatuma ci seeni moroomu jullit. léegi nag Sénégal ñun dañoo nekk dans un tournant boo xam ne fii la ñu ne tournant bu garaaw la ñu ne parce que li fi ne mooy islam confrérique gi fi ne islamu jàmm gii fi ne nga xam ne nit ñi ñun li ñuy dund tey. duma sax dugg ci débat de fond wu affaire u diggante wahabi que ñoom ñooy ëxlu sunna am néew ñu ëxlu sunna ndax yéen ñoom bu dee débat de fond rek la ñuy wax yéen la ñu war a daxwa ndax mbooleem la ngeen di woote moo xam aqida la mbooleem li ngeen di woote ba ci sax yéen seenu fiq ci lu ngeen mës a woote tey lu bees loo xam ne yéen a ko sos indi ko mu bees tàq ci l'islam nga xam ne dara dëppoo ci ak li sallallahu alayhi wasallam ne woon li sallallahu alayhi wasallam ne woon mooy lii nga gis ëxlu ñii ngeen di wax ay xubur yu nag yu kenn xamul lii ñuy dund la waaw ci plan bu ne nag fu la neex gëstu ji lu la neex indil donc ñun tollootuñu ci débat boobu xam nga fu ñu toll débat wu lenn la li ngeen di gëm leen ko yéen a xam mais nag kantaan nag léegi nit ñi di leen bàyyi ngeen dëkkee seen discours de va-t-en-guerre lii dafa war a taxaw dafa war a cessé te nag dëkk moom li fa ne ba ne fa bu jàmm weesoo mooy yow mi fa bëgg a indi lu bees yow mi fa bëgg a indi lu nit ñi xamul yow yaa fa bokkatul. te vous n'êtes même pas vous ne représentez même pas 2 ou 3% de la population sénégalaise bëgg a dëkk ci bopp nit ñi ay bu ngeen ko taalee ci seen kaw la jëm ay bu ngeen ko taalee ci seen kaw lay dellu ci seen kaw lay dëpp te man kenn du ci responsable ku dul yéen ñii yéen ñii jiite mouvement bi xam nañ leen nit ñi dof ñu mais nag rawatina tam état du Sénégal parce que ba leen nit ñi commencé artu boobu ba léegi di wax di defi audio di defi lettre di bind di wax mais état bi deful dara. li mu def au contraire mooy di jouer entre tarixa yi ak mouvement wahabi bu demee Touba ñu mere ko wala mu dem Tiwaawan ñu mere ko mu wëlbati ko dem dooleel gars yi parce que yow nan nga mënee comprendre un gars comme Ahmad Lo nga di ko daggal ay terrain pour mu fay tabax université di fa propager mouvement wahabi ak idéologie wahabi fii la ñu ne on est un tournant de l'histoire boo xam ne tey ñun nous sommes appelés à choisir soit entre ñun l'islam bi ñu xam dëkkee ko dund ko màgg ci yaru ko nga xam ne mooy dëggi l'islam wala cette nouvelle révolution mooy xale bi bees ci koñ mi bëgg a sonal nit ñëpp bëgg a dëkkee takfiire bëgg a dëkkee guerre ak lu bon dañu war a choisir te idéologie boobu fi mu cosaanoo ci boppam ñoom dañ ko dàq muy Arabie Saoudite fi mu cosaanoo ci boppam dañ ko dàq doomu roi bi mi ngi nii ba mu koy dàq fi bërki démb gis nañ ko ne leen ñoom ba ñuy 30 ans ngi nii 40 ans ngi nii même discours la ñu di tenir discours boo xam ne discours fermé la affaire guerre ak takfir
ñoom seen boppam sonn nañ ci bëggatul moom beneen génération bi ñëw di ci dugg. donc pourquoi ñun Wahhabi Sénégal nag moom mooy aji taral ji moom. léegi nag Ahmed Lo man li ma koy laaj mooy moom fa mu demee bay taxaw naan sëñ Tuubaa ci ëhlu sunna ngiru ëhlu sunna la nekkoon gan ëhlu sunna lay wax. bu dee ëhlu sunnaam moom ëhlu sos ak jubadi gii mu ne moom sëñ Tuubaa newu ci moom. waaw sëñ Tuubaa aqidaam xam nañu aqida lan la fas muy Ashari yi gi ngeen di weddi. sëñ Tuubaa ci fiq xam nañ la mu fas muy ngirum Maalik gii ngeen weddi. sëñ Tuubaa ci tasawuf ak ki tawasul ak ki ziyaare ji ku baax ak waslu ñaan ci ku baax ak ci sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram lam ci fas xam nañ ko te loolu yëpp yéen dangeen ko weddi. kon yow gan ëhlu sunna ngay wax mooy li sa copain di def Xalil jël bayit sëñ bi fi sëñ bi di waxee ci Masalik ne moom yoonam mooy yoonu salaf yéen ngeen ñëw ne ñun ñooy salaf ne waa man li ma nekkoon sëñ Tuubaa ci loolu la ne. naxe mbaay yi la population sénégalaise est assez mature pour s'en rendre compte te wëyul te du dëgg. kon nag bu kenn taxaw ku mën a jóg na jóg ku mën a wax na wax parce que lii mi ngi wëy mi ngi dem xale yaa ngi dem mi ngi wëy mi ngi dem xale yaa ngi dem boo waxee ñu naan la non c'est parce que dañ ko contre man maa ngi tuur sama kafe gi sax c'est parce que dañ ko contre parce que tarixa yi voilà mooy idée propagande rek. waaw tarixa yi dañoo am ay intérêt ci xale yi bëgguñu xale yi yow kii mooy ñëw di ñu jàngal dëgg lii. te mouvement Wahhabi li ci gën a xoromu mooy ñoom seen bopp lañ ne xamuñu ko parce que benn discours lañ leen tenir shirk. ok dafa gi moom xanaa moom benn plan boobu rek la ak benn programme googu yéen moom seen pas-pas waxtaane leen ko bu dee jub na seenu fiq waxtaane leen ko bu dee jub na seeni sëriñ ak li ngeen di bañ waxtaane leen ko bu dee jub na. kon daal bu kenn taxaw ku mën a wax na wax ku mën a jëf na jëf lii dafa war a dakk parce que buñ ko deful te ku ne gis na ko page activiste yi jóg suba ba ngoon di saagaaka kii ku ci wax mën nga ko identifier ci fu mu bokk te ñoom ñëpp boo xoolee Wahhabi yi ñoo leen influencé. lii nag buñ ko lijjantiwul jóg ci tey dina taal réew mi noo xam ne tey dinañ bëgg fay mu tëñu te ci su boobaa kenn du ci mucc te loolu dara da ko jarul cim réew. kon nag maanaam riposte bi na yeggali ñi ci war a wax nañ ci wax man gëm Sénégal li ñuy coow ak a wax yëpp man gisuma ne il y a plus grave danger que lii man gisuma ko. waaw nañu boo yaboo ku ne wax lijjanti économie kay parti di man loolu yëpp ñor ma ci lii moo ma ñor parce que da ngay mën a gis danger bi nii ci xale yi genre tataduf geeg mettital gi dafa da nga koy gis ci xale yi ñoo xam ne démb ak bërki démb yaa ngi leen gis ngeen nekk ak ñoom ci jàmm duñ la tuddati ndax jàppee la yéefar gu wér te lan moo waral loolu lan mooy base loolu. salaamaaleykum wa rahmatullah.